Sarsara mu ñëwoon tey ci bis bi nga xam ne ni sëñ Fallou Guédé day koy gane si Ndongo Fall at mu nekk tam xarit ba am ñaari fan sëñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax la waral sa teewaay tey ci bis bi. waaw ñu ngi leen di delloo ziar nuyu mboolem seen i téléspectateurs ak seen i auditeurs di ñaanal seen Mountakha mu yàgg te man en tant que coordinateur kuréel Sarsara yaatal liggéey Sëñ Touba représenté kuréel bu Dakar waaye ànd ko ak kuréel bu Ngoundiane ci kilifteefu sëñ Modou Dambo ak sëñ Aliou ak sëñ ak dus mbokk taalibe bi ànd ak àll ak Pastef bu julli jotee julli nañ te ko ci sunna comme ni ko Sëñ Touba bëggee sëriñ bi agsi na ci jàmm dalal nañu ko xam naa léegi rek ñu war a àgg ci moom ziyaara ko fekk fi ay nit yu baax wax dëgg yàlla kontaan nañu ndax kuy xeeñ ci lu baax bëgg lu baax boo demee ci barab fekk fa lu baax da ngay bëgg te ak baax rek la fekk ñu ngi ñaanal ndongo di ñaanal sëriñ bi tam mu yàgg fee ñëw tam mboolem li ñu xam moom la ñu wut ci Sëñ Touba muy gërëm loolu lañ ko am ziar sëñ ko daal ziar bi ñu ngi ñaan yàlla dugg ci ziar ba Sëñ Touba xool ni inna alladina ila Sarsara xat xasadu ziara ci fàdeko daareeni aw zaara diggante ndongo ak waa Sarsara loo ci mën a wax. waaw liñ ci mën a wax rek mooy taalibe yëpp dañoo bokk kenn muy Cheikhul Khadim te liggéey yëpp liggéeyu Sëñ Touba la liggéeyu Sëñ Touba la boobu di Sarsara di liggéey bu màgg liggéey boo xam ni mën nañu wax ni ci liggéey yu gën a mag ci yoonu murid la bokk ndax Sëñ Touba barab boobu lañ gis ci mu wax ni fa ñëw tàq ni ko ba bàkkaar àddina ak àllaaxira barab boobu nag atum 2005 bi ko état bu Mauritanie titre foncier ci defoon ko Sëñ Saliou addiya ñu commencé di fa def màggal ci ndigalu Sëñ Sidim Cheikh Mouhamadou Mourtada ak mboolem commission bi nekk Mauritanie ak ni ñu ko seqoon ñu dem ba Serigne Ndongo jokk si waaye nag ànd ko waa Ngoundiane ndax Ngoundiane lay daanee doolam waa Ngoundiane boobu yaatal ba mu jokk ci liggéey bi. salaamaaleykum yaay boo ñoo ngi lay ziare bu baax tey jii yaa ngi ànd ak waa Lambaye Info TV ak waa Lambaye TV ak waa Ngoundiane FM nga ñëw ci bis bi nga xam ne sëñ Fallou Guédé moo ko seet si Ndongo Fall seen diggante ak Ndongo Fall tey jii lan nga yëg ci bisam bi. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi sant yàlla yonent bu tedd bi sant Cheikhul Khadim tey li mu bés ci bés bi dafa coïncider ndax loolu da di doom daanaka ñun lii Lambaye la ñu dëkk Ndongo sama magu jëkkër lañ ko tuddee ma xam ko bu ñëw fii xam ko bu baax boo ko xamee ba tey ci yar dégg Sëñ Touba am fu mu am jot la ñu xam ci moo waral tey nag bésam bi mu am bésam bii wala am ko ci jot fulla fayda bëgg nga jiite jigéen ñi nga xam ne ñooy kuréelu daara ba Sarsara ñu lu tur bi ñu koy wax ni kuréel Sarsara yaatu liggéey Cheikhul Khadim sa tur kuréel Sarsara yaatu liggéey Cheikhul Khadim ñëw nga tudd naka Adja Seyna trésorière générale trésorier général seen diggante ak Ndongo lan nga na ca mën a wax diggante daayira bi ak Ndongo Fall diggante daayira bi Ndongo moom jëfi taalibe rek lañ ko xamee ndax Sëñ Touba kenn du ko bëgg ba rëcc lañu xam ci Ndongo dëgg la bi mu déggee kuréel gi ba tàbbi ci ba léegi fu na ma faydam rek lañ ci xam ci Ndongo te kuréel bi dafa wuyu borom ndax yaatal boo tax ñu tuddee ko kuréel yaatal liggéeyu Sëñ Touba Ndongo nag da cee aw yaatal tax tey mu boole ñi ñëw woon ñu jël suñu déplacement dérangement ba ñëw ngir jëmbal ko ci bés kon dañ koy ñaanal lépp lu mu Sëñ Touba yàlla na ko yàlla loolu la kuréel gi xam ci Ndongo ngeen ñëw ci Lambaye fekk fii mu dëkk fi ndeyam ak baayam nekk ak i mbokkam naka ngeen gisee ne ko waa Lambaye ak yéen bés bi. macha allah comme ni ma la wax rek maa ko yar daanaka ndax sama mag jëkkër dañ ko tudde papaam ak sama jëkkër a bokk papa man fii dama fiy ñëw toujours boobu ba léegi ni mu ñu akkee dañoo am lu kawe suñu ñor ndax yëg na ni kuréel gi fekk si na yëg na ni kuréel gi dérangé na ko ndax jëmmam te loolu moo ñu ko yabal moo tax ñu fay ko moo tax nag yëg
yëg-yëg boobu lu mu ci yëg benn rek yëg nañu ko fukk daal ndax ni mu ñu teeroo ak ni mu ñu àttee koy sant sëñ Touba. jërëjëf yaay booy kon lay tàggoo. waaw li may tàggoo rek mooy sant sëñ Touba rek li ñu nekk rek ñu nekk ci rek ndax sëñ Touba moom donc dafa ragal bor loo ko lebal dina la ko fay ñu ñaan yàlla rek yàlla na sëñ Touba jàppale ndax ku sëñ Touba jàppale rek moo jar a ñaan jërëjëf yéen ma leen di sant bu baax a baax yéen waa Touba bi ñu Lambaye yàlla yàlla yokk seen liggéey ci dooley Bamba. jërëjëf yaay booy. Thank you.